asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal de YouTube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni ñu leen ko waxoon série de vidéo OBS playlist bi ñu bëgg a def ci 2022 bi wan leen OBS facette yi mu am ci mën a def streaming parce que ñu bëri dañ koy bëgg a utiliser mais fonctionnalité yi si nekk yëpp lañ dul mën a jëfandikoo. am na ñu ci defoon nag may xaw na yàgg yaakaar naa ñu ngi ko defoon je crois ci 2019 wala 2020 bi lañ ko defoon mu xaw a yàgg nag voilà OBS diggante bi am na fi ay tuuti changement yu fi am. voilà am na ay tamit option yoo xam ne ay plugin ngay utiliser pour def ko am yeneen option tamit toujours ay hack ngay utiliser pour def ko yëpp dañ si ñëw dañ leen ko wax incha allah rabbi parce que OBS logiciel streaming la bu efficace mais nag ñu bëri ñu koy utiliser fonctionnalité yi si nekk yëpp lañ dul mën a exploiter moo tax ñu fas yéene def ci playlist boo xamante ni incha allah rabbi OBS kese lay nekk. su ko defee nag dañ koy faram fàcce duñ ko def comme ni ñu defoon bu njëkk ba jël affaire yu bari yu bokkul wane ko ci benn vidéo nga xamante ne des fois sooy am lenn looy wër lu baree nekk ci vidéo bi mën nga réer ci biir vidéo bi bi yoon dañ ko bëgg a def noo xam day gën a simple loolu mooy dañ koy jël étape par étape lenn lu nekk fonctionnalité bu nekk ñu defar ko vidéo boppam nga xam ne vidéo yi du gudd trop ba pare te day simple boo soxlaa xam loolu da ngay xam vidéo bi exact ngay seetaan waaw pour mën ko xam vidéo tey bi nag comme ni ñu leen ko waxee dañuy dem après ci ordinateur bi wan leen installation OBS parce que OBS bi comme ni ñu ko waxee dafa am ay mise à jour yoo xam ni am na ci parce que version bañ defoon vidéo yu njëkk yooyu ak version bi léegi bi am na tuuti différence même YouTube bi ni ngay defee streaming bi am na tuuti changement dinañ leen wan tam nan ngay defee multi streaming ci ay YouTube yu bëri yu bokkul wala ngay def direct en même temps muy daw Facebook di dawaale YouTube en même temps comprendre que yëpp dinañ ko wane wala tam nan nga mën a yore ñaari chaîne yu di ci dawal ñaari direct yu bokkul utiliser OBS ci benn ordinateur loolu tam dinañ ko wane incha allah rabbi kon ñu ngi lay demander yow bu fekkee da nga bokk ci yi nga xam dañuy bëri lu ñuy utiliser direct yi si YouTube waa playlist bi sa playlist nga suivre ko bu baax même boo ko utiliser wul tamit nga suivre ko bu baax pour boo nee boor ko utiliser doom ay jafe-jafe voilà. kon léegi lu ñuy def dem ci ordinateur bi wan leen installation OBS 2022 ay ca ñu dem. voilà léegi ñu ngi si ordinateur boo ñëwee sa ordinateur nag c'est très simple Google ngay dem. boo ñëwee Google lan nga fiy wër OBS Studio OBS espace Studio recherche léegi dina la indil site bi en général mooy nekk ci kaw mooy comme ni ngay gis ni OBS project waaw mun nga tàpp sax directement obsproject.com si barre de recherche directement parce que dafa bëri site yoo xam ne yu nga bu ñu wàccee suuf bëri na site yu bëri yoo xam ne dañuy dugal logiciel OBS yi voilà mais site bi nga xam ne mooy site bi nga xam ne mooy site officiel bi mooy OBS project voilà parce que projet open source la waaw open source boo ko déggee mooy logiciel boo xam ni maanaam dafa libre waaw bu ñëwee fii ci information tuuti yi ñu Wikipédia jox Wikipédia di nga gis ni fii détaillé nañ fii maanaam historique bi tuuti defal la fii li nga xamante ni moom moo si aju soo bëggee xam nag détails yu gën a bëri ci OBS ñan ñoo ko defar kañ lañ ko defar fan lañ ko defaree et cetera ak ci licence yeeg yooyu mun nga dem ci Wikipédia voilà. léegi pour téléchargement bi parce que ñaar la ñuy def rek dañuy télécharger installer comprendre nga fii la ñuy dem ci site bi directement bu ñu cliquer fii dinañ yóbbu ci site officiel bu li nga xamante ne moom mooy OBS site bi moo nekk nii fii mooy site officiel bi site officiel bi nag defal nañu ñetti version yi mooy ban mooy version ku yor Windows ak version ku yor ordinateur Mac ak koo xam ne da nga yor tam système exploitation Linux bu mu si munti nekk rek maam ñetti version yi mun nga installer li nga mooy OBS ak tamit boo yoree 32 bits ak nga yor 64 bits yëpp mën nga installer logiciel OBS voilà parce que open source yi li si ëpp version yëpp la ñuy liggéey ñoom parce que dañuy sóoraale ñëpp voilà loolu mooy avantage bi ci nekk. léegi lu ñuy def directement fii ñu def télécharger installateur bi la ñuy dem pour ex bi télécharger wu ñu installer logiciel bi beneen vidéo nag dinañ ñëw télécharger ko boo xam ne version zip la pour mu gën a pratique waaw boobu nag li tax ñu koy def après dinañ leen ko wax ci vidéo boobu incha allah rabbi léegi nga cliquer fii télécharger l'installateur nga cliquer soo cliquer dina la yóbbu ban dossier nga ko bëgg a installer nga choisir fi nga ko bëgg a def téléchargement lañ koy def parce que installateur la ñu dem enregistrer gis nga moo ngi télécharger wu ni boo xoolee ci baawu écran bi ci à gauche mi ngi télécharger wax ñu ñaata moo si des ñaata moo dawagum diisul nag voilà parce que installateur bi diisul voilà bu télécharger ba jeex rek lu ñuy def ubbi ko après installer li nga xam ne mooy OBS suñu ordinateur léegi nag dinañ ñëw nag après nag ci comme ni ñu la ko waxee détails yi tax na nga mën ko utiliser dëggantaan voilà ak tam ka OBS yu bëreeg yu demee noonu moo tax ñu wax la beneen version zip bi loolu lay jëriñ waaw mais dinañ si ñëw incha allah rabbi voilà
waaw daanaka jeex na waaw mat na boo xoolee téléchargé na 100% léegi lu ñuy def bu ñu neexee dem dossier téléchargement double clic ko pour mu installé wu suñu ñëwee mën na ñëw fii directement nga cliquer flèche bi nga cliquer fii ouvrir directement soo cliquer ouvrir ji nga installateur bi day lancé wu lan la ñuy def dañuy def suivant bu ñu defee suivant lu si topp lii licence bi la lay wax ni texte bi moo régir licence su OBS bi léegi nga cliquer suivant léegi nag fii chemin mi nga xamante ni accès bi la pour fi nga koy installé voilà gis nga programme file la koy installé OBS Studio lay tudd léegi mën nañ ko bàyyi foofu ba doon dafa am feneen foo ko bëgg a installé ci ordinateur bi fi ngay cliquer nga choisir foofu mais par défaut système bi fi muy détecté fa la war a installé fi mu war a installé wu la koy détecté waaw comme mooy loolu mooy tekki fii ordinateur bi choisir baax na voilà ñu cliquer fii installé xaar mu installé wu comme ni ñu la ko waxee du logiciel bu diis te logiciel bu efficace la ci filmer écran waaye nag xam nga booy filmer écran ci OBS doo mën a utiliser en même temps OBS def streaming léegi dinañ la wan nag nan ngay mën a filmer ak OBS sa écran en même temps nga mën a defaale direct waaw loolu OBS mën na ko mais dafa am ay yoon yoo koy jaar gis nga defal nañu ndax installation maam jeex na mu defal ñu fii lu mu coché nii ndax boo defee terminé rek maam ñu lancer la OBS mu ubbeeku am ndéet waaw mën nañ def finish mu lancer ñu OBS mu ubbeeku le temps muy ñu lancer OBS ñu ubbeeku nag ñu réduire page bi pour mu image bi bañ a jaxasoog li ñuy gis fii logiciel OBS ubbeeku na boo xoolee icône baa ngi nii ci bureau bi defal nañu icône bi voilà comme niñ ko waxee dinañ ñëw nag wala nooy amee benn icône ñaari icône ñetti icône yu OBS te yëpp duñ bokk ci benn ordinateur pour logiciel yi xam dañuy am problème ci loolu boo installé benn logiciel boo bëggee installé logiciel bi da lay wax da ngay changé bu njëkk bi wala da nga koy dindi installé waat voilà dinañ fexe nag am yu bari yu bokkul ci ordinateur bi te benn du ci gêné moroomam pour ñu mën a def liggéey yu bari yu bokkul ci OBS am naa benn chaîne YouTube maa ngi ci dawal direct bii mam beneen chaîne YouTube ba ci dawal beneen direct ma ubbi beneen OBS incha allah léegi installé wu na nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy installé OBS léegi nag boo xoolee logiciel bi français la ñu bindal su fekkee nag yow da nga kaa installé mu bind anglais da nga war a dem nga changer ko def ko français loolu nag nan nga koy defee am nga ñaari endroit pour def ko bu njëkk bi gën a simple mooy nga ñëw fii ñu bind paramètre nga cliquer ko nga cliquer paramètre après nga ñëw fii langue nga cliquer bu fekkee par exemple tey da nga dugg OBS bi def anglais comme nii léegi comme ni mu la waxee bu fekkee anglais def xaaral ñu appliquer ko parce que bu dee anglais fee du bind mën na waa oui vous doit être redémarré vous redémarrer maintenant voilà xaaral ñu redémarrer OBS bi parce que dañoo changer langue bi voilà gis nga bu doon da nga dugg tey mu def anglais nii voilà fii ngay ñëw setting li tax ma def ko anglais defaat ko parce que bu fekkee dafa nekk anglais du la defal paramètre man maa ngi wane paramètre ngay cliquer su boobaa nit ki mën nañoo bëgg a cliquer paramètre gisul ñu bind fi paramètre moom jaaxle fekk anglais mooy setting mooy paramètre fii ngay cliquer soo cliquer fii léegi nga ñëw fii mu def fii language mooy langue bi mu def English la def nga cliquer fii nga wër français parce que yow français nga dégg nga ñëw xool français bi dafa wàcc suuf ñu wàcc mais nekkul comme mun nga dugg fi nag gis fi langue yëpp nga defee lii kese moo fi am da ngay dawal curseur bi yeneen langue yi ñëw voilà su fekkee comprendre ko nga ñëw fii affaire bu ndaw bi di feeñ fii nga teg fii ngay wàccee gis nga yaa ngi xool mu ni la yeneen langue yi voilà moo tax français comme feeñul ñu dawal tuuti wàccaat voilà français baa ngi nii ñu def ko français bu ñu ko defee français après nga ki apply fii mooy appliquer nañ français bi daal def ok mu wax ñu da ngay tëj OBS bi ubbiwaat ko pour lépp nekk français ñu def yes voilà OBS bi day tëju ubbiwaat léegi nekk na français moo tax jënga da ngay gis paramètre feneen fi nga ko mën a defee mooy nga ñëw fii fichier boobaa tam fichier xam nga du tudd fichier voilà waaw xaar ñu defaat ko anglais ba léegi rek waaw dañoo bëgg mu leer rek nag voilà loolu la parce que tamit ñun bu ñu def vidéo dañuy bëgg mu am maximum détails ba nga xam ni suy am ay questions yi day néew waaw donte du mën a ñàkk ay questions parce que bu fekkee da nga tënk rek abrège affaire yi cut capp après ñi koy seetaan bëgg ci lu gën a leer ñu lay poser question dañuy bari bu dee da nga jël sa temps nag benn yoon rek expliquer ko ba mu leer waa question yu néew après nga si jot te ñun méthode boobu lañ préféré léegi bu dee ba léegi faneen fi nga ko bëgg a jaaree nga ñëw nga ne file nga cliquer file nga ñëw settings boo cliquer settings même page bu lay ubbil ji nga language English nga cliquer nga dawal tuuti wàcc français bi ñu nga feeñ na nga cliquer français ñëw apply ok mënoon la gën a démarrer nga def yes mu tëj OBS indiwaat ko OBS bi nekk na français 100% ni mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy installer
télécharger ak installer logiciel OBS. léegi vidéo bii di ñëw nag incha allah rabbi dañuy ñëw wan leen nan ngay amee 2 ba ñetti OBS yu bokkul ci même ordinateur voilà loolu mooy vidéo bii di ñëw incha allah rabbi bii nag mooy première vidéo boobu mooy nekk deuxième vidéo bi kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw muy vidéo OBS numéro 2 jërëjëf.